jëwriñu daayira la. non c'est-à-dire Fadam man candidat yi ma gis. ay jëwriñu daayira ñu jël leen def leen ay candidat. man de moom du leen jox làmb man ñi ma gis ñëpp laa waxa vraiment. contre ma leen samay nit la ñu déggaale naa ak ñoom mais ñooñu kenn du leen jox làmb. gis naa ci paa boo xam ne jëwriñu daayira la. billaay maa ko gis. feeñ na kii ba mu feeñee yàgg na. xam nga il faut ñu reconnaître. waay que ni intellectuels yi am na yenn démarches yu nga xam ne duñ ko def. Boun Daouda mënuñu ko dénk benn liggéey au sein du comité. mu liggéey ko déjà premier clash bu njëkk am c'est à ce niveau il a préparé les textes. Ouais. avec équipe bu mu wax. mais ba mu demee wax ñëpp ci làmb la. ba mu demee ba di ko jébbal Bira pour ñu commencer dox ci loolu mais problème am na fa ñu jigee ci loolu tout le monde de la lutte ñu ngi doon yaakaar ni au niveau du ministère des sports les textes de Boun Daouda ñu nga fa. Malick quand il a pris les destinées à 1 mois il a réclamé les textes gisul dara tey on vient de l'entendre du texte yi mu préparé moom lañ ko la ñu indi jox le monde de la lutte. tey moom en fait en tant qu'intellectuel day am benn démarche civilisée. bu muy jël teg mais nañu rendre à César ce qui appartient à César. nga Babacar mooy les acteurs de la. balaa ma daaneel rek benn kàddu waaw man li ma jaaxal mooy ASBK yi làmb dafa nekk kuréel goo xam ne nii ndaw ñi dañ ciy yëngatu bu baax di ci gis seen bopp waaye dañoo ñàkk ay nit yu leen waxal ASBK yi làmb laa gis ay pas yu def ay lobby yoo xam ne nii durant 1 an yi Malick Ngom nekk yëpp ñu ngi campagne ngir fédération bi. waaw te kenn waxu ci loo xam ne nii. lu am njëriñ lu am njëriñ pour làmb. lu am njëriñ gis naa ci ñoo xam ne ay pullman gi la ñuy nekk. man rek maa daan wax làmb ba fédération du dara. di ko jox nit ñi naan waaw làmb dañoo soxla ay douze làmb dañoo soxla te loolu ñuy def yëpp pour seen bopp la. man gis naa ci ay pas yoo xam ne ay hôtel pullman yi la ñuy nekk yeneen hôtel yi dem di daje yeneen autorité naan man maay président amateur làmb daa soxla nangam làmb daa soxla nangam te defuñu xoolal ñu ngi lobby Bira Sène ci làmb la nekkoon. bi mu génnee Bira Sène bi mu génnee ak bi muy campagne at benn la. waaw Bira Sène bi muy génnee ak bi muy kon ba Bira Sène amoon na moom ay notes yoo xam ne ni tey jii mooy dañ ko war a tegaat moom. Bira sportif la. waaw mais sincèrement ASBK li mu nekk sportif mi ngi ci mouvement. ASBK li mu nekk sportif ASBK bi làmb sosoo ba léegi ñun waa làmb li ñu gis ñun. waaw ci saison bii. ñu ngi koy doog a gis CNG muy doog a am. dañoo xam ne dëgg. kenn mustal ñaata plateau bu ñu mosaan toog bi 3 millions mbër dem na 4 millions mbër dem na ASBK ngay kaas ni ASBK suba ngoon mbër yi ñu fi dagg 250 000 sax dañoo dugal recours Malick Ngom ne nañ dem génne vidéo yi ñu daggee seen xaalis ngeen wan ma ko bu mooy dañuy delloowaat seen xaalis ASBK Sénégal bëgguñ ko jub ki ñu bëgg mooy kii naxaatee te loolu dafa war a jeex lamb ji ay ndaw ñoo ci yaakaar te ndaw ñu ci yaakaar seeni waajur su suñ ci lu dul ñoom te xale yooyu tey jii ñu ngi leen di xañ seen bëgg-bëgg di ko jox ñeneen ñu bokkut ak ñoom nañ leen libéré ñu booyu xale ñu bëre ji ñu bàyyi ñu àggali saa yu ñëpp xool ñun ba ñuy fédération waaye nañu bàyyi ba fédération war a ñëw ñu indil ñu bañ ko yàkkal ci benn weekend bu dee dëgg la war nañ cee mën a épose cellule def ci liñ ci war a def yëpp ñu bàyyi làmb ji mu continuer ay xale ko yaakaar te ñoom bu dee seen i doom ak seen ñoom seen bërëb yi ñu nekk di liggéey bu weer dee ñu ngi leen di fay ministère demal ñu ngi leen di fay chaque weer mais lamb ji tey promoteurs yi waroon a investir ñu ngi toog tey jii dama dégg Milano mu ne taxawal na lu ma 2 xale yoo xam ne ba 4 grands combats te tey jii Milano la jógee ñëw fii te yaakaar loolu lamb dagg bi avion ñëw tey jii loolu dafa bëri ci lamb ASBK yi Alburax mu ngi téye xaalisam bëgg a liggéey Mansour Ba daa taxawal grand combat am def promotion bi def ay vidéo teaser am muy le 26 ba yëpp war a jàll te ñoo xëy tagg ko ngir lan ay président fédération bi ñu war a tal yooyu yëpp dañu ay naxaate la ñu ngi koy lancé nag ASBK li ñuy wax nii président de la république bu Sénégal lañ koy wax Amadou Diomaye Diakhar Faye non Bassirou la tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am démb ASBK dañuy def benn live bi am doole lool ñu pare benn kilifa gu jege président Ousmane Sonko wooñu woo Zarko ñu dugal ma ci appel bi mooy liy problème mooy ñoom yii ñuy def nii waa làmb premier ministre yëgu ko dëgg la premier ministre yëgul lii
non yëgu ko buur lii dafa dal waa football dafa laaj buur déglu waxal buur lii daa dal waa football président Cheikh Seck lii bi ñu ko dalee ci football nan la def daa jaar ci suuf tegi premier ministre tegi ministre des sports dem seeti ci premier ministre kookal la président Cheikh Seck bi ñu leen dalee lii ci football waaw non football ñoo ëpp doole waaw mais xam nga tey ASBK dama football moo ëpp doole am ay dirigeants waaw ASBK te écurie yi dirigeants yi ci nekk amuñu boobu poigne non kaay ma xam la ñaari baat dirigeant écurie yi ñi ci war a mën a jóg dem bari wuñu lamb ji li ñu bëgg a jaay ci lañ koy jaarale li ñu bëgg a jaay ci réew mi ci lañ koy jaarale dëkk bu amee culture am dañ ko war a sàmm tey jii bu festival des arts nègres amateur Amérique wala dëkk bu ñu am ñu ne Sénégal dañ indi li ñu war a représenté ko bu ñu yóbbu lamb du ñu yóbbu football benn sport bi temps yee ñu ngi doon waaj a formé ci jeu wu islamiste yi islamique xaw ma mooy jeu OCI jeu yi ni faral di def la waaw parce que yéexoon na noo dem pour inscrire xaw ma ndax rectifier nañ ko xaw ma ndax rectifier mais daal ASBK li ñu war a def mooy loolu man message bi may lancé message bi may lancé dem ba léegi maa ngi koy lancé te ñu koy lancé mooy premier ministre lañ koy lancé premier ministre laa koy wax muy président Ousmane Sonko moom moo taxaw ne lépp lu nekkul dëgg moom bokkut lépp lu muy def ci réew mi pour ndaw réew mi tax te làmb moo ëpp guddi yi ñu toll fu ndaw ñi di daje na jàppale ndawu Sénégal te ndax ndawu làmb ñu ngi souffrir ngir génn njiit bu jigéen boo xam ne nii kenn mënu koo jéggi kenn mënu ko wax dara ndax jigéen la nañu jàppale ministre bi ñi mu àndal xamuñu làmb ñi muy déglu xamuñu làmb te làmb intéressé wuñu leen nañ ko wax dëgg te dem fii quoi. Ama Dia dafa am kàddu yu mu ci war a yëg Ama nuyu naa la. Père maa ngi lay fay di la ziar. waa ziar naa la. di rafetlu plateau bi wax dëgg yàlla di nuyu sunu kilifa yi nekk foofu yëpp. waay ñu ngi suivre débat bi. di nuyu sunu frère boobu Fallou Ndiaye jéem ñu ngi koy nuyu bu baax. waaw. Père daal li Fallou Ndiaye wax la ñuy wax. ñun làmb moom mun na wax ni promoteur yi ñoo si dee. ndax tey jii promoteur mooy bailleur. tey jii ñun mënuñu toog ñu ne day dem fédération ñu dem ba si biir waxuñu dara te fi ñu toll promoteur yi fi nekk yëpp taxaw nañ seen i combat di xaar ndax heure bii daaw fekk na saison bi ubbi man boo xoolee le 1er novembre tëgg naa. kon tey jii ministre bi li mu war a def mooy mu teg commission boo xam ne ñu continuer lamb ji. père fi ñu toll nii xale yëpp ñu ngi jooy dëkk bi metti na nawetaan yi arrêté nañ ko tey ji bu ñu arrêté lamb problème day am. nañu tegal commission ñu ubbi lamb ji tey ji fédération ñoom ñoo waxoon fédération dem nañ ba si biir le 26 bi la ñu waxoon la ñuy def élection amul kon boog ñu bëggoon fédération tey ñooy taxawaat naan fédération baaxul. nañu continuer CNG bu fekkee mënta nekk nañu tegal commission boo xam ne ñu ubbi lamb ji. ndax fi ñu toll nii coupe d'Afrique baa ngi ñëw koor baa ngi ñëw coupe du monde baa ngi ñëw kon ñaata mois moo des plateau bi li fi wax yëpp dëgg nañu ubbi lamb ji dafa mel nag ministre bi mooy lamb bëgguñu ko. te ñu lamb nag mooy suñu cosaan tey ji mu rey lamb rek ne rey na lépp en tout cas dinañ ñaan monsieur le ministre bi mu ubbil ñu suñu lamb ndax tey ji promoteur yëpp taxaw naan ay combat doo xoolee daaw promoteur yi ndaw li ñu fi tëgg si combat amul kenn ko fi tëgg. déedéet Ousseyn tëgg na Ousseyn tëgg na 15 journée. ma tëgg 8 journée. waaw kon nag lu Fallou Ndiaye wax rek xam nga fi mu toll nii moom incha allah rek bi xam naa moom suba wala gannaaw suba lu Fallou wax rek di leen def benn point de presse ànd seeg sunu mag yëpp nag. sunu kilifa yëpp di nekk si lamb ji. ku si mel ni waaw. en tout cas daal kontaan nañ bu baax a baax. kontaan nañ dafa am benn kàddu ci kàddu Ama Dia bu ma bëgg buur am nga loo ci wax ci début bi mooy nawetaan bi tëj ñu ko ndax violence kon bi yoon suñu yoon newu ci. waaw xam nga sànq souligné naa la ko ci début bi. waaw ne la jamono bi ne ajaneegum nañu làmb ji réglé seen problème fédération bi. waaw fépp a toj. jeunes yi dañu leen xëy di dàqanteeg buy dóorante ñu ay lacrymogène su ak ngoon te pourtant ñun tëj nañ fi sunu làmb ci mbir moo xam ne ca beneen bala amee ca Malibu. jegewuñu sax. tëj ñu ci 1 mois yoo xamante ne dañuy acc làmb ji jusqu'à nouvel ordre. waaw moo tax chaque jour dama naan la lutte est le parent pauvre. waay du pays neexul wax. waay mais c'est la réalité nañ ci décision nawetaan bi arrêté nañ ko. ah déedéet nawetaan bi date biñ ko war a arrêté moo jot. parce ñu arrêté que ko vacances yi jeex. non nawetaan dafa am date bu muy tàmbale. am ci date bu muy mais jeex. nag ban décision bu ma neexee ngoogu parce que sincèrement nawetaan 3 mois la mais nawetaan 1 an
yooyu waa léegi est-ce que da nga gis fi leneen la tudd. est-ce que da nga gis gars yi doon xeex ci stade bi yëpp ñu ne ajane gum ni ñawataan gis nga âge. mais Tëngéej aj nan na âge. allo. làmb ji dafa nekk ci ay problème ak ay difficultés yu tar te amaana amul benn problème boo xamante ne rek amoon na fi yoon benn ci rek nañ jëm ci mbir sàngam dañuy xool su mën a nekk ñu def ko su mënta nekk ñu xaarandi teewul mbir yi dox ci ni mu war a doxee lamb sport la culture la boo xam ne ñun ñoo ko moom ça nous appartient mais lii bu yàggee kenn du xam lan lay nduru tey ñi jéktoon kàddu yëpp xamoon nañ ni que nii lay demee mooy que la ñu ko waxee la montagne accouchera d'un sourire ñun ñëpp ko xamoon parce que pare wuñu woon pour dem ca ñi jugoon ñëpp li kaasool da ngeen a contre lii da ngeen a contre là da ngeen a contre projet bi c'était pas ça lamb beneen level la lamb beneen réalité la lamb beneen monde la donc li dagan ci football ak ci basket ak ci discipline yi daganul ci lamb munoo ko instaurer ci lamb Babacar 98% des gens de la lutte sont des illettrés ils ne sont même pas maanaam ils ne savent même pas ni lire ni écrire donc da ngay confronté wu ci beneen communauté mooy li grand wax sànq beneen communauté mooy yeneen xeeti nit yoo xamante ne que seen mbir ci lii la tàmbalee ci lii la yem waaye léegi nag kooku dafa am benn langage adéquat boo xam ni moom nga mën a wax ak moom pour mu dégg la tey boo demee Siin nañuy pratiquer làmb ak nit ñi ko fay def ñoon tey boo toogoon ak ñoom 48 di leen expliquer lan mooy fédération fa ngay fanaan. pour jox la benn exemple. xamuñu ko. pour jox la benn exemple. gis nga ci saison bi passé indi woon nañu instaurer benn balance obligatoire mais on est confronté à des réalités vraiment culturelles. De la lutte. Oui, mystique et autres. mais Babacar problème mu cité bii rek problème mu cité bii rek. ak cette comité de antidopage là. mais war na doy seetlu. mbër mi tey ay xoom wala ragal galaajam ragal loo na ko sax bañ ñu ne ko kaay nga tuur ndox ñu xool est-ce que da nga doppee wala nan. pour ñoom boo jëlee tuur ndox bi. voilà da ngay dem fële làqatu. liggéey ko waa léegi ki nga xam ne tey jàpp na ne tey soo ko nee kaa ñu peese la ci balance. waaw poids sax da nga ko soxla pour jox ko ab sëriñ. waaw. loolu sori na âge. buur loolu laa la wax nee la. lamb ji. ñi ko xam. c'est-à-dire dañoo am benn problème. nag ma baala intellectuel yi. dañuy dugg ci lu nu xamut. waaw xam nga lamb. la majorité ci ñoom dañuy dugg ci lamb. bëgg ci indi ay règlement yoo xam ne xamuñu comment ça marche. dama bëgg na bu leer mooy lamb. non bu tiitee dinaa la jël. amul benn école bu ñu koy jàngalee. déedéet. lamb da ngay ñëw si terrain bi. waay. c'est-à-dire que c'est une pratique de terrain. waay boo ñëwul si terrain bi man sama 3 ans de service je me jàng bëri. ñaareel ba li buur wax. lamb ji ñi jàng école bëri. déedéet. mais léegi ça change. mi ngi changé bi ma ñëwee non mi ngi changé bu baax sax. mais acteurs yi. acteurs yi voilà les acteurs les lutteurs. gis nga man bi ma ñëwee CNG sama premier acte moo ma ne leen entraîneurs yi da ngeen bëgg a xeex xon entraîneurs yi ñoom ñooy sang joueurs yi ñooy sang mbëri. oui. pourquoi parce que da ngeen di former entraîneurs yi si langue tubaab. te ñi dégg tubaab bëriwul. donc du ngeen leen former léegi nag il faut ñu créer stage boo xam ni wolof la ñuy wax. waaw. ñu def nañ ko parce que ma ne leen ni mënuñu nekk si làmb di exclure ku jàngul tubaab. ni mënoo nekk arbitre mënoo nekk. entraîneur ma ne mënul nekk. mënul nekk mais arbitre yi fi arbitre les grands combats les double les nang mais jànguñu woon yenn jàng